waa kër ñàkk jàmm de niñ gisee woon ndaw ñi ci bëccëg bi dañoo tiitoon tax ñu créer seen benn message fen ne Ousmane Sonko deful déclaration parce que dafa bëgg apaisement ci dëkk bi non seen message la woon ñoom pour ndaw ñi dem toog léegi loolu doyu leen xëy na Ousmane Sonko déclaration bi mu def léegi ci page Facebook am ragal nañ ne mën naa yëngalaat ndaw ñi ñu daal di dem daal di créer waat seen faux profil nii dem montage El Hadj Malick Ndiaye naan moom mooy wax kilifa diine yi lii te fekk lii mus El Hadj Malick Ndiaye musu ko posté montage la daal photo bi montage la ba moom génn na sax ba weddi ko ci page Facebook am noonu mais fa yow a àgg du man dafa àggul moo tax walaay laa siin dox suñu diggante kilifa diine yi loolu peine perdue la bu fekkee ne loolu ngeen jublu pour wàññi doole Ousmane Sonko loolu peine perdue la ndax man mii di wax ak yow taalibe murid laa mais amul dara lu mën a dox sama diggante ak Ousmane Sonko lu dul damaa dégg Ousmane Sonko waxal ko boppam loolu yàgg naa ko wax parce que man nit ki dama ko gis ci jub mu yooyu woo ci jub ba pare ma naan dama ko fay bàyyi déedéet man Ousmane Sonko moom a gënal sàcc yi nekk ci réew mi naan dereti sénégalais yépp sénégalais yi sonn di souffrir